asalaamaaleykum sama gars ñi tey le lundi 15 avril 2024 dellu soit ak yéen seen actualité nationale bi nga xam ne dama koy jagleel benn xibaar bi nga xam ne daanaka tas na ci réewum Sénégal yëpp jëm ci lu ñuy wax wàññuteelu mburu mi ndaxte xibaar bi mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi mu ngi circulé ci groupe WhatsApp yi ñuy wax ne le 12 mai njëgu mburu mi dina jóge ci 175 ñëw ci 125 waaye xibaar boobu noonu lii nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi di ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko waxu ko kii nga xam ne mooy ministre du commerce waxu ko kii nga xam ne moom mooy association des meuniers mooy ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu farine bi waxuñu ko lii nga xam ne mooy association des boulangers waxuñu si lii nga xam ne mooy association des consommateurs waxuñu si te pourtant am na ay sénégalais yu bëri yi nga xam ne jàpp nañ gëm nañ ne maanaam mburu mi dinañ ko wàññi loolu la ñuy wax manipulation parce que yàgg na leen wax danger yi nga xam ne manipulation bëri na ci réseaux sociaux yi mooy maanaam ay nit yi nga xam ne seen intention ak seen yéene nekkul dara lu dul yokk ci xar mi karaw mooy maanaam di indi jiixi jaax wala di indi li nga xam ne dafay nax askan bi dafay indi li nga xam ne daal tromperie la wala manipulation la ndaxte information bu wër dafa am ci fu mu war a jógee mburu mi suy wàññeeku yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a habilité pour annoncer ko bokk na ci ku ñuy wax njiitu réew mi bokk na ci ku ñuy wax premier ministre bokk na ci ku ñuy wax mooy maanaam ministre du commerce nga xam ne lépp luy wàllu jënd ak jaay moom moo ci kilifa bokk na ci ñii nga xam ne ñooy acteurs yi sekk domaine boobu moo xam meunier la moo ñu yëngu ci wàllu blé ak farine jëm ci boulanger yi jëm ci consommateurs yi toujours ay mbir yu mel noonu bu amee ñooñu ñooy canaux officiels yi nga xam ne fii xibaar bi ci ñooñu la war a tukkee waaye du nit mooy toog ci néegam yore ordinateur am utiliser lu ñuy wax intelligence artificielle jël ay baat def ay xibaar yi nga xam ne wóorul askan bi di ko gëm man bi ma déggee mbir mi edit dama intervenir ne ma tiim waxal ci wàññi mburu bi man mbir mi daf maa jaaxal parce que nee naa leen fa lañ jëlee xibaar boobu noonu parce que information dafa am ay canevas wala ay canaux officiels yi nga xam ne fa la war a jaar waaye gis ngeen ne ay askanu Sénégal yu takkoo takku gëm nañ ne dañuy wàññi mburu mi te amul kenn ki nga xam ne da ngaa bokk ci gouvernement bi nga doon ci njiitu jëwriñ nga doon ci ministre bi yellool secteur boobu noonu nga addu ci ne ko même ba ci maanaam boulanger ak association des consommateurs sax adduwuñ ci ay sénégalais jibal xibaar boobu noonu ci ay groupe WhatsApp yi nga xam ne ñi koy véhiculer tamit du ñu jël peine di vérifier information yi loolu lii mooy danger bi nga xam ne moom laa leen wax ne moo nekk ci réseaux sociaux yi mooy maanaam ay nit yi nga xam ne ñoom seen i pexe baaxul seen i pexe jubul lépp li nga xam ne daal dañ koy yëkkati mooy luy yàq mooy li nga xam ne daal dafay nësaxal dafay yàq dafay manipuler dafay intoxiquer te loolu tamit dafay am impact bu négatif ndaxte day tax ba ay nit yu bëri di gëm ay mbir yi nga xam ne neewul wala di gëm ay mbir yi nga xam ne amul loolu mooy danger ñi nga xam ne dañuy foowee information wala ñi nga xam ne dañuy foowee askan bi di ko jaarale ci ay xarala moo xam intelligence artificielle la moo xam ay xeetu manipulation la di ko jagleel askan bi te nekkul li nga xam ne xibaar bu wër la loolu aussi foog gouvernement bu bees bii nga xam ne toog na fi jël ci ay matuwaay fexe ba képp ki nga xam ne da ngay yëngatu ci li ni mel buñ la jàppee ñu teg lay daan yu diis ndaxte loolu dafay impacter négativement lii nga xam ne mooy askan bi te dafay véhiculer ay mbir yi nga xam ne wóorul baaxul rawatina na mën na nekk ci wàllu paj mën na nekk ci wàllu nu ñu koy waxatee santé mën na nekk ci wàllu lekk mën na nekk ci fànn yëpp da ngay gis ay nit yi nga xam ne day toog di wax ne di produit sàngam boo ko utiliser dafay baax ak dafay am njeexital ak te vidéo yi aussi dafa bëri te vidéo yooyu yëpp dooy professionnel ñoo koy def mooy maanaam doy nit yi nga xam ne seen xel daa màcc jëm ci wàll boobu noonu ndaxte booy wax def vidéo di wax ne tel produit baax na wala tel affaire baax na te yow doo docteur te yow nekkoo ci expert ay nit yu bëri di la gëm di ko jërëñoo mën na indi ay loraange yu bëree bëri loolu moo tax sànq mën na leen fléau bi gën a bon ci àdduna bi mooy bi nga xam ne moo ëpp lu muy def dégâts mooy ignorance ndaxte ignorance dafay tax ba ñii nga xam ne seen pexe jubul dañuy manipuler di gën a nësaxal xel askan di leen yóbbu ci li nga xam ne seen perte lay doon mooy maanaam déchéance décadence di li nga xam ne ci njeexital bi violence lay mujjee li leen bëggoon indil seen actualité nationale seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam